بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di rafetlu topp gi ngeen ñuy topp ci Siraj TV, di rafetlu commentaire yi jàll yëpp incha allah. di fas yéene continuer seen waxtaanu koor. tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci charti koor ak ya ca aju. charte nag buñ ko waxee mooy loo xam ne bu ñëwul la ngay def du baax, bu ci benn manqué rek la ngay def du baax bu fekkee charte sixa la, wala muy loo xam ne bu amul yow jëf jooja waru la. bu ne charte julli mooy yi nga xam ne bu dajewul julli waru la, wala bam la waree ba pare charte yay tax mu wér mooy yi nga xam ne bu dajewul boo ko defee julli ga du baax. noonu la amee ci charti koor. charte yi nga xam ne mooy tax koor war la nag ñett la. bi ci njëkk mooy majeur. buñ ne majeur nga déggee ci ne koo xam ne majeuragul, xale bu ndaw la, bu majeuragul kooku koor waru ko, kenn digalu ko mu woor. donte nag bu tollee benn âge bi ay waajuram wala ñu yor wàllu yaram war nañ di ko xiirtal ci muy jàng koor ngir bu majeure rek bu yomb ci moom. waaye boo ko bàyyee ba mu toll nenn li nga xam ne musul woor, kooku su boobaa mun na ñàkk jom nga xam ne du miin koor gi. bi ko ñaareel mooy àttan, maanaam mën-mën bi nekk fi. mën-mën bi nekk fi mooy génne ki feebar ba munatul, toll na ci meloka ci situation boo xam ne moom munatul a woor, kooku koor wàcc na ko. donte sax dana ko fay nag gannaaw bu wéree dana ko fay. bi ko ñetteel mooy teewe, maanaam koo xam ne dafa nekkul ci tukki, mi ngi ci dëkkam toog, wala boog dëkk ba mu tukki am na fa soxna, wala charte yi nga xam ne mooy waral ku tukki wàññi julli, charte yooyu dajewul ci moom, kooku su boobaa dana woor. waaye ki nga xam ne charte yi tax ñu wàññi julli daje na ci moom, distance baak yooyu noonu, kooku su ko neexee mu wàññi julli, su ko neexee tamit bu tukkee mu bañ a woor. kon woor daal warul ci ki tukki boo xam ne mënees na caa wàññi, kooku koor waru ko, bu ko defee it waru ko. waaye dana fay, bu wóorul dana fay bés boobu, dafa war mu fay ko. kon loolu mooy charte yi nga xam ne mooy tax woor daal di war. majeur, mën a woor, maanaam am wér gi ak kàttan gi, niki noonu tamit nekkoo ci tukki boo xam ne dana waral wàññi. charte yi nga xam ne mooy tax nag koor gi baax, koor gi wér, ñaar la. bi ci njëkk mooy nekk jullit, ndax koor du wér ci yéefar. ki nga xam ne du jullit, nekkul ci diina Seydina Muhammad, nee na kooku bu ne sax damay woor ngir jàppale sama dëkkandoo jullit yi, wala damay woor rek pour ñi, koor googu mën na tudd leneen waaye du wooru lislaam. hakaza donte sax moom bàyyi ga mu bàyyi woor wala ñàkk ga mu ñàkk dugg ci lislaam des na ko ci mbugal. bu ñaareel ba mooy temps wu koor gi, temps gi nga xam ne ci lañ war a woor. dafa am temps boo xam ne ci la ñuy woor, maanaam koor ga na nekk ci temps bañ ko santaane.
bu mu nekk ci jamono boo xam ne dañoo tare ku ca woor niki nga woor bésu feet bésu korite boo ko wooree bu la wóoree ne weer bi feeñ na nga dégg ko bañ a woori nga woor koor sa koor googu wérul ndax bés bi nga ko def dafa xaraam. hakaza boo ci amee ay information yu wóor waaye sag rëy wala leneen tax nga bañ a woori kooku su boobaa def nga lu xaraam. niki noonu kon mooy charte bu ñaareel bi nga woor ko fa nga ko war a wooree fa ko yàlla santaane. niki noonu tamit am na charte yoo xam ne dafa dajale war ak wér maanaam charte yoo xam ne bu ñëwul koor ga du wér waaye waru la sax bay wér. yooyu ñett la ba ci njëkk mooy am xel. koor warul ci dof ku àndul ak xelam dof wala ku àndul ak xelam wala ku xam kooku koor waru ko. niki noonu tamit ki nga xam ne dafa xam moom ngir imam Malik dañoo àtte ne moom bu ximmalikoo ak ki dofoon yépp ñoom ñaar ñëpp danañ fay jamono bi nga xam ne ànduñu woon ak seen xel donte sax ay ati at la waa ji dof bu wéree ci ndof gi dana fay at yooyu weer yam ca wóorul yépp. bi ko ñaareel ci yi nga xam ne bu ñëwul koor du la war te boo ko defee tamit du baax mooy ñàkk gis deretu règle ak deretu wasin ci jigéen. koor warul ci ki yor deretu règle bu wooree tamit koor ga baaxul. warul ci ki yor deretu wasin bu wooree tamit koor ga baaxul. niki noonu ki nga xam ne dafa gis deretu mbërëg waaye mu laab lu jiitu fajar donte sax dafa laab tuuti rek 5 minutes fajar jot war na ko ba mu laabee rek mu yéene woor bés boobu daf ko war mu woor ko waaye du ne comme sangooguma rek du ma woor déedéet donte sangoogul sax na yéene woor heure bu mu sangoo baax na mu wooree bés boobu wér na mu ngoog donte sax gannaaw fajar la sangu. niki noonu ñoom ñaar ñii mooy ki gis deretu wasin ak deretu règle danañ sangu danañ fay koor gi. bi ko ñetteel ci yi nga xam ne dafa boole war ak wér mooy waxtu wa nga xam ne moom lañ wax ne ci lañ war a woor mu nekk ko waxtu wañ war a woor jot ñu ne weer bi feeñ na nga soog a woor weeru koor. waaye bu fekkee weer bi feeñul nga ne xaaral ma woor rek ngir wóoral kooku su boobaa sa koor googu baaxul. ñu ngi séentu weer bi tey la 29 nga ne xaaral ma fas yéene woor bu weer bi feeñee tombeeg man moom yéene woon naa ba pare waaye bu feeñul it koor gi nekk naafila kooku koor googa mën na nekk naafila waaye moom du wér mukk du bokk ci koor gi donte sax tombe naak weer bi feeñoon da ngay fay bés boobu ndax lan ba ngay yéene gisagoo weer kon ba ngay yéene na fekk weer wi feeñ ndax bu weer wi feeñagul koor gi waragu la ba tax na kon boo ko defee du wér du baax. kon ñetti charte yooyu moo boole war ak wér am xel ñàkk a gis deretu règle ak deretu wasin niki noonu tamit waxtu koor gi waxtu bi ñu war a woor daal di dugg mooy ñu gis weer bi ba pare. naka lañ war a gisee weer nag weeru koor dana sax dana warit ñu woor ko ci ñaari mbir mooy ñaari ñoo xam ne ñu maandu lañ te nekk ay jullit gis weer bi ñaar ñu maandu te nekk ay jullit gis weer bi liñ jublu ci ku maandu nag mooy koo xam ne ku maandu la ci mbiri diineem ku maandu la ci ay jëfam tamit digganteem ak nit ñi koo xam ne bu dee ci wàllu diine ji mooy koo xam ne du def ay bàkkaar yu mag du njaaloo du naan sàngara du jox loxo jigéen ci mbedd niki noonu tamit du takk chaîne du fen hakaza ak yu mel noonu niki noonu tamit na nekk koo xam ne du saxoo di def bàkkaar yu ndaw yi hakaza niki ay fen ak ay joxe loxo yu mel noonu niki noonu
mooy benn ñaari way maandu yi maandu gi loolu lañ ci jublu. bu ñaareel bi ñu gis ko mbooloo moo xam ne ñoom mënuñoo dëppoo ci fen, comme ñu ne mbooloo gis nañ ko Kaolack, mbooloo gis nañ ko Saalum, mbooloo gis nañ ko Jolof, mbooloo gis nañ ko Njàmbur, mbooloo gis nañ ko dëkk sàngam, nga xam ne ñooñu moom mënuñoo dajaloo ci fen ndax sax xamante wuñu. su boobaa loolu la ñuy tuddee jamaa mustafida. su boobaa ku nekk ci ñoom daal di ne gis na weer bi ci mbooloo ma su boobaa te déggu ko ci moroomam, su boobaa des na sukkandiku ci xabaar boobu ngir war wala wari. loolu mooy buñ ko séentoo ca 29 ba. bu fekkee nag gisuñu ko nag ci 29 ba, mooy ñu matal ñaareel bi mooy ñu matal Chaban 30 jours soog a woor. niki noonu tamit bu fekkee dem nañ bay séentu weeru korite kazalik 29 ba la ñuy séentu. bu ko ñaari way maandu gisee ñu wari. bu fekkee mbooloo tamit gis nañ ko jamaa mustafida ñu daal di wari. hakaza kon loolu mooy li ñu indi woon tey ci seen waxtaanu koor, ñaareelu jotaay bi mu nekkoon charti koor ak naka la ñuy séentoo weer. lu ci jub ci yàlla la, lu ci dëng ci ñu ko doon waxtaane la, suñu gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa. in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.